ya borom wurus di borom galam ya ci may wurus galam may galam ya ci ma saruf ken Serigne Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi ñuy suivre itam ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa beneen yoon fii ci tabla Tivaouane ci immeuble Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy maa ngi fii nag ci bureau bu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñu fas yéene waxtaane lu ñeel doomi aadama moo xam ay jafe-jafe la wala ay tawat en tout cas lépp lu ci gàllankoor ndéem saf na yàlla daañu ko waxtaane ak doomi borom bàmmeel bi tey nag ñu indeeti tomb bu am solo lool rawatina ñun ñi nga xam ni ay jeunes lañ toll ci daan sunu dooleek yu ni mel sëriñ bi laata ma ci xuus nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi tomb bi nu indi tey moo di baat bi ñuy wax kaaraange ku ne xam na ni sunu borom moo ko yore waaye nag am na ci lennat lu mu somp jox ko ñennat ci ay jaamam ndax yàlla ak baatu inni jaa'ilun fil ardi xalifa te gëm nañu bu wér ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy kenn la ci jaamam yooyu du rekk li mu wax ñu dégg ko waaye li mu jëf ñu gis ko la kon nag sëriñ bi tomb boobu bëgg nañu ñu xuus ci muy wàllu kaaraange léeg-léeg nit dina jóg sol dàllam ñëw ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ngir mu defal koy muslaay wala ay kaaraange ngir yàlla ak mu mucc ci bépp gàllankoor boo ñu doon ñëwal ci kaaraange ndaka nga ñu koy faram fàccale. kaaraange fegu ñagu wottu ñeenti xaraf yi benn bokkut ak moroomam moo tax kaaraange bëri façon kaaraange gi nit ci di am pour mucc ci bët bokkul bi ngay am pour mucc ci cat bokkul bi ngay am pour mucc ci borom xel mu aay bokkul bi ngay am pour mucc ci xalima bokkul bi ngay am pour mucc ci takk-takk bokkul kon kaaraange dafa bëri façon donc parfois nag nit ñi li ñu jaawale mooy man nga am kaaraange tëx ci pexe donc maanaam tëx ci liggéey ba nit du la liggéey jàpp la mais fekk yeneen façon yëpp da nga faa faible donc te soo nekkee mbër mu bëgg samp sa ndënd te ngay mbërum poids lourd bu la làmb ganese bul farataal xeex direekul rek ba ma dégg nga mën a dégg loolu donc yii yëpp ci xeetu kaaraange lañ bokk nag boo ci laaj ma tontu ci kàttanu suma borom. jërëjëf mu ngoog kon nag téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak internetu Ken Bougoul TV yi dégg ngeen ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ubbee waxtaan wi kon nag daañu xuus bu baax a baax ci kaaraange ak la mu ëmb lépp sëriñ bi tudd nga fi ay sous-point tudd nga fi fegu wattu muslu fagaru bari na wolof sax bari na lu muy wax ni fagaru moo gën faju baat boobu noo ko déggee. fagaru mën na nekk wattu mën na nekk muslu mën na nekk waaye yii yëpp ci loxo yàlla suñu borom la nekk donc ndax lu tax boo ne xul yaa ayyuhal kaafiruun nga dem tëb isaa jaa nasrullah tëb tabbat yadaa defaat xul huwa xaaf ak laam gi ñëwaat xul axuusu xaaf ak laam gi ñëwaat nga ne bi rabbil falax ngir yàlla ñiy takk yàlla sarax la ci biir xaaf gi yow it ngay tekki nga ne xul axuusu bi rabbin naas ngir yàlla ak borom lisaan yi nga xam ne ñoom it lu ñu wax mu yàqu waaye laataa yooyu yëpp
parfois lu tax nga gis mag ñi bu ñuy bind xawaatim donc ñii choisir xasawa jàlla ci kaw aliwo bi donc bu doon aliwo tey booy bind saar da ngay gis fi ñu bind fii xasawa jàlla xasa def fii wa jàlla bi mais lan lañ ciy jublu donc nga gis ci ñoo xam ne bu ñu bindee xawaatim pour mu war a nekk coalition inna batsa rabbika la sadid la ñuy utiliser lu tax yooyu ay secret la yoo xam ne mook jamono ñoo ànd donc kon kaaraange mën ngaa sangu mën ngaa sàkk sarax mën ngaa suuru mën ngaa wérd mën ngaa gas suul mën ngaa naan mën nañ laa denc ci ray doon mën ngaa ut samp nga baal ma lu tax soxna bi ñu muur ci biir néegu sëy buñ koy nattal loxoom ñu def ci dugub def beref parfois sax ñu rax ci ñebbe lu tax xam la lay signé bi ci biir mystique donc ñi ko xam nañ ma ko tontu foo may tontu laa xamul sax nag benn lu tax soxna bi ñu muur mi ñëw ci kër taaju duñ la som bi mu war a nekk sa première place lu tax taaju duñ la ceeb mu war a nekk sa première place lu tax taaju duñ la ndawal mu war a nekk sa première place lu tax ñu suwaa laax lu tax ñu suwaa sëru rabal u malikaan pour di leen ko muuree boolu laax bi dugub la fan la dugub jógee ci suuf delloo mbattu ma ca ndaala mooy ginnaaw yow nit ci ban lañ la bindee avant lune de miel delloo mbattu ma ca ndaala ngir yàlla ak yiy jox si ci biir néegu sëy te bokkul yàlla aar léegi dugub biñ lay nattal pour lan la pépp doomu dugub lan la gën a naru ci biir xuruf tomb biñ la waxoon ci biir noon gi wala ñaari tomb yi ñëw ci kaw xaaf gi seetlu nga beref bi ci nekk ni mu mel xaal bii ngay lekk dafa nooy nepp mais doomu beref bi soo ko jëloon du ko dëbb ci gën di nga def coono alaysa lahu bi ahkamil hakimin kon nag fa sa yakfikumullahu wa samiul alim yàlla rek moo doy kaaraange donc yàlla nag bind ci biir nit ñoo xam ne dañoo am biddiw am àndandoo am rawaan kon yow li lay aar mën na bañ a aar sa doom donc soo ñëwee dimanche partie 1 yëpp mën naa leen a jaxase mais donc mot de passe bi ma nga ca kaw fa ma koy changé du nekk faram fàcce donc ëllëg bu maan bay wala Moustapha Ndiaye jàppee ne mokk lañ bay génn copier la ñuy yóbbu mais original bi maa ngi ko téye dara du mars mu des na ci yow miy faj donc fan laa teg baatu dem leen ba Inde ba Grèce ba Siin du ngeen bind lu jàpp du jaayu di bàkku déedéet damaa teg sama bopp ci ne xam naa waxtu wu nekk kañ la ak nan la ak naka la waxtu wu ngelaw ay ci bés bi xam naa ko yàlla cëral na ma sarax na ma ci waxtu wi kurus aye xam naa ko ci waxtu wi waxtu wi silence aye xam naa ko muy nopp taaxir lu samay nopp waxtu wu ma war dem gana ci plante xam naa ko bu plante amee ngant
xam naa ko bu indisposé xam naa ko yëpp yàlla cëral na ma ci. donc ci biir doomu aadama ku ci nekk mën naa la wax ne la kii plante mooy décanté mbiram wax naa la fi keroog ne la sama grande sœur ñëw na fi yor jabet lu tax ma faj ko ci teeñ pourtant maa ngi plante mais mbiram nekku ci plante parce que àndandoo ñoo ci rax kon àndandoo yi bu ñu accès dama leen waxal ne leen ki ngeen téye njaboot gi la bokk waaye sarax leen ko libéré ko donc moom bu xasee xooj ndox mi ci biir bool bi rek mu repasse bi agsi dama nga jël yow téeñ nga xooj ba xam song dina set donc yow nit nag léegi su fekkee da ngay faj yor benn kele mën ngaa ub làmb mais doo gaaw a dégg daal yi donc loolu ci laay tënk ci ne la façon yi ma peeg ci xeetu xam-xam yàlla sarax na ma ci lu bari barki Muhammad waaye bàkkoowuma ko jaayoowuma ko ñi ñëw fii dimanche xam na ne sax fayuñu ma prix dafa ma laa dugg ci biir jooy bu nurootul nit lay ndeysaan jooy bu nurootul nit kon donc kaaraange dafa bëri façon donc da nga gis nit parfois mu songu ay at yaram bi di diis rek mu ne waaye sëriñ sàngam li ma defal dara baaxu ci or que li ma defal baax na mais ndam nekku ci loxo sëriñ bi ci loxo yàlla sama borom la nekk mais donc est-ce que kiy faj xam nga tey boo doon joxe tey ci turuxee bi ñu nekk nit bala ma joxe wirde day am ijaasa pour mën a joxe wirde mais faj bi noonu la demee am na faj bi ci sooy toll sa ijaasa du jógee fii feneen lay jógee si la yàlla di sarax xuruuf yi nga soxla ci biir alquran yi mooy yema la ko ca tastamisan ya baraatan ya ñooy daw di dàqante ji asa jiimin yi ñëwaat ci abajada yi donc si ngay génne xuruufu nit ñi ku ci nekk nga xam ne kii plante la moom kii xas la moom kii sunguf la moom kii xawaatim la moom kii wattu du sabaa la moom kii jat la moom kii ci tànk ngay faj garab bi wàcc donc lu tax soo ñëwee dimanche su ma la jox garab boo toogee ci gënd gi damay jël garab téye sa baaraam yi ñu wax ma sa jàngoro fu mu toll ci yow donc foofu seetuma ci jat ci baaraam yi laay yem su ma ñëwee garab bi may jël dama koy def si suuf xanaa ci tànk baaraamu sànqale ñi pour yàlla foo musa dox dem wala ku musa dox dem ngir yow wax may dégg mooy waral bu di ñuy saqat ci cuuraay li du sa cuuraay bi donc mboolem jàngoro yi ne seen yaram ñëppay manifesté wu may dégg donc laataa ngay agsi moo de passé enregistré naa yëpp billahi la si la ilaha huwa barki Cheikh Al Khalifa donc soo agsee doo ma tardel donc su ma xasee récupéré ba noppi rek dina ci samp bi laay jël ne ko dégg nga ñëpp ñu wax yëpp ba noppi ñu ne waaw ma tuuroo ko nag kon nag waxal ko ca géej ga ci namu yàlla suma borom jaam rek laa ci kawam waaye na ma dooleel nag ndax tey la bés bi waxtu woowu du ma xamante nit jàngoroon lay gis donc nit mën nay sangu fii ba déwén sa yaram di diis te doo dem doo dikk doo ubbeeku or que ki lay jox lim lay jox baax na mais ijaata bi mu war a am ci faj la amut mooy yàlla saraxo ko ci faj ku nekk am na fu sa wërsëg nekk léegi da ngay mel ni maar mbay jàng ba mokkal jàng bind jàngi xawaatim jàng masque sukkoon jàng masque lonk jàng masque kaw jàng masque suuf te loo bind du marche te yàlla xam na ne boo ma seeti woon donc ma jox la secret ci ngeer ci ren bi jublu penku nga socc ma wax la li ñu ci def loo bind du rateti ndax ngeer mooy taawu garab yi moo tax ma ne la fële afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa kaaf ki mooy ñëwaat ginnaaw ba yàlla saraxee nit ci ndax doo yéemu ci melokaan bi ma bind gileem mais xanaa tamit garab am na ci cër ndax garab la njëkk bind ci ngeer muy taaw
am ay tofam animal yi gileem ñëw am ay tofam donc yii su fekkee amuloo lettre mot de passe bi fooy jaaree sànni ma baagee ma doxal ci teenu yaay Fatima mu ngoog jërëjëf sëriñ bi ñi ngi lay jaajëfal ci leeral gi tomb bu nu jël ngir waxtaane ko rek dañuy rëcc lu tax ñu yeex ko jël ndax solo si muy am ak itam xóot gi muy xóot ci wàllu xam-xam kon nag mbokk yi gis ngeen développement bi ni mu amee solo wane na ni lépp sax di ci mën a xaj ndax itam am na ay sous-point yu mu tudd yu nga xam ni solo si bari na lool waaye même bu ñu ko waxtu dul may daañu ko faram fàcce ci yeneen i jotaay incha allah sëriñ bi kon ñu tegandi sunu baaraam ca fagaru boobu daañ ci ñëwaat beneen yoon waaye bu lii yëpp xewee ci wàllu kaaraange da ngay yëg ni kon càggante warul am ci doomi aadama ba muy àgg fenn fii mais bu fekkee ni yi nga tudd yëpp daje na ci nit nag fan la jëm ak naka ci pexe. waaw donc wax naa la ci qul a'uuzu bi rabbil falaq wax la ci bi rabbin naas ku ci nekk ak la ci yàlla sarax nit wax la ci alaysa laahu bi ahkamil haakimiina ba wax la ñi war a jël plante ñi war a jël xas ak ñi war a jël xob ak ñi yàlla sarax ñi war a jël ci téeñ donc boo la téeñ mooy sarax la bokk donc yëre ngi ci popeline nga ci malikaana nga ci lépp nga ci biir mais yow nit pour nga xam sa maladie donc lan moo koy faj faaw nga jaar consultation donc boo jaaree consultation man bu ma ñëwee di seet du ma xool avenir bi parce que wóorul bu ñëwul nag taman du ma dem vaar damay toog xaar donc su ñëwee damay saisir njaboot yi ne toog leen xaar rapport ba direct ka ca géej gi laa koy yónnee ne ko jarax ma sarax yi immédiatement mais sarax yu dul raté nag donc nit ki nga wax ko ne ko feeg suba lii day xew wala lii day am wala lii day am yàq xelam te yow mënoo ko jox résultat donc ak nga jox ko sarax gis résultat li ëpp priorité parce que bu seet xaraamee rek façon bi ñu ko defee moo tax mooy moytul ma ku weex ku xonq ku ñuul ak ku damay bañ a tudd donc soo fa jaaree man dama lay xool ba pare gis li ma jox ci données yëpp mais ma am données yi ma la sañ a jox mooy sarax am yoo xam ne man waruma ko joxe maa ko war a garder parce que dañ ma tàggat ci jikko sangatu néew donc même bu ma sawar lamiñ dalbee ba ma joxe ko ñu suspendre ma ndax tey diw dégg nga li mu wax am na de fekk sa câble démonté nañ ko ci kaw bu yàgg donc nit ñi jàpp ne la nga daan wax fekk sa lo nga tey mu am suba nga waxaat dara du jàll ñaata lañ koy def ci ay nit du ma ku borom laa ko bu tilim bi yóbbu faar ci xam-xam ndax li may wax maîtriser naa ko te xam naa ko soo ma fekkoon ci guddi na ma këpp ma génne joxaat la ko soxlaa ma big soxlaa ma fooy soxlaa ma nafar soog a wax ak nit fu la neex woo ma fa ci biir ndox mi ma tourné la fan nga soxla yëpp moo xam plante bu mën a nekk kon donc yow mi bëgg a xam fan nga ci jaar numéro téléphone yaa ngi nga xam nga ko yow mi ci am tamit ci jàngoro yi xam nga fa ngay jaar 502 15 63 bàyyi fa message vocal te bul ci woote 77 030 48 40 appel WhatsApp urgence man nga caa woote 76 300 78 17 WhatsApp wooteel ba fu la neex bu la neex ñu woote ci numéro téléphone yi donc ndaw yi ngay jot information yi nga soxla yëpp yor nañ ko boo alta ci man ma sànni baag yi ñu marsal sànni ma baag yi ma doxal. jërëjëf mu ngoog kon nag téléspectateurs yu Mourchid TV yi la chaîne des valeurs ak internautes yi nga xam ni fu ne ñu ngi ñuy suivre ci àdduna bi gis ngeen développement bu am solo bu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci tomb bi ñu indi tey muy wàllu kaaraange xam nañu ni lu nit di dugg ci àdduna bu amul kaaraange mbir ma du sori kon nag kaaraange googu yàlla na ko yàlla wàccee ci sunum réew ngir ku ci nekk mën na tal sa bopp. Serigne bi ndax ñiy ñëw ci yow di jëflanteek yow ci wàllu ñaan rawatina lu ci mel ni kaaraange gi ñuy waxtaanee. ndax mbir ya nga koy jox bu ko jëfandikoo ca anam ba mu ware ba gis sax résultat ba ca am kooku ndax bu ko neexee rek mu sañ jaaxaan ni fanax ni am naa kaaraange. gis nga ñun sax ñiy faj boog wala boog man wala boog ñi ma jege te bokk ci ñu man tool ku ko ñàkk ba noppi war di dagg gajjit ci dolli
xaw ma xam nga li ma waxam nit wolof laay wax man parce que wolof laa namp tool ku ko ñag ba noppi war di ut am ngajjit di ci dolli waaye ñag naa ba noppi bàyyil ba ren di déwén wóorut moo tax alal dañu koy ñag soxna dañu koy ñag doom dañu koy ñag kër dañu koy ñag doom boo ñagee su màggee nga bëgg ni mëgg mel ñaata njaboot dafa jëlee seen i doom yóbbu extérieur bu nu àggee rek wane beneen yoon kenn xamatul te dara du ko mën a teg ci ñoom donc ba nga waree toll ci ñag ñaguloo les couilles déjà parti alal dañ koy ñag ñaata nit am alal te lu ñëw dem donc ñagul kër dañ koy ñag ñaata nit am dëkkuwaay wala bërëbu liggéeyukaay liggéey di fa dugg wala def te duñ ci mën dara donc ñaguloo moo tax bu la xasee jox partie 1 ou partie 2 même bu fekkee mënoo di jël garab fonkal sarax donc sarax moo la ci génne waaye songu naa daaw feeg 1 an damay toog xaar sa affaire la donc parfois sax nga gis ni da bàyyi ma message na ma Serigne daaw jéeg ñëwoon naa fi mais après 1 an daal dama commencé yëg sama yaram bi ma bëggoon continuer waat fooy continuer jëm continuer jëm est-ce que li nga añee woon daaw moom nga añee ren ah et arrêté waay bu dee biir bi sa biir yaram mi ngi travaillé ngay dégager oxygène say tànk xëy di doxi soxla ngay dem fa nga war a dem ngay xëy di añ di reer di ndékki war ngaa gis ne yaram bi ci bitti am na lu mu mérité moom it mooy chaque 2 mois ou 3 mois war nga ko sàkkal sarax ou nga gëstu li ci nekk mais bu carte ga jaxasoo boo ñëwee du ma la yërëm prix nga may fay sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog sëriñ bi ñi ngi lay jaajëfal ci jàkkaarloo bi ak xam-xam bu sell te yaatu bi nga xam ni moom ngay indi yéen téléspectateurs yi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy mi ngi fii ci table Tivaouane ci poste Thiaroye bés yi nga xam ni moom lay def consultation mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi dimanche nag moom bésu sàkk pexe la ndax la ko dalee 9h ci suba ba 14h doomi borom bàmmeel bi mi ngi jàmmarloog tawat yi ak jafe-jafe yi ngir indi ci saafara. yéen ñi soxla yeneen i information woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen di ngeen jot ay ndawam ñu teg leen ci yoon yu leer jërëjëf sëriñ bi xanaa rek ma sof ci actualité ñu tëje ko jotaay bi. actualité internationale la gis nañu démb ci réewu Turquie mu mel ni dafa am cong bu fa am ay bomb yu fa explosé ba am ay nit ñu ca ñàkk seeni bakkan ak ñu baree bari ñu ca gaañu gis nañu njiitum réew ma Erdogan génn na def déclaration noo gisee jamono yi cong yi am ci réew yi tey tegloo. adduna lépp coono la waaye lu waay def boppam. mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internet yi fii la ñuy yamandi ci waxtaanub tey bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw wa ma salika ala lahi ba xasisi asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mu am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw tabarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag te ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabarakallahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabarakallahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah
di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah yaay borom wurus di borom ngalam nga ci may wurus kalmay ngalam nga ci ma sarus kenn bugul Sëriñ Mustafa su waaye